déglu Khalifa Ndiaye dafa am histoire bu mu ñu nettali ko sénégalais yi dafa wax daal tasegum tase woon ak Ndiaga Seck mi ñu jàpp ci borom ñaari tur yi ñu daje woon nañu màkk 2024 même histoire bi la ñu nettaliwaat 2026 bi Sonko gagné réew mi muy xaar ñu sédd ko te sédduñu ko nag ci la génnaat ñu déglu ko 2026 lim ñu nettali ci histoire boobu bala ñoo déglu 2024 Alaaji Moodu. kii jëmm ji tase nañu màkkatal mu karam sama aj gu mujj. waaw yàlla dogal ñu bokk benn hôtel. sama chambre. beneen chambre ci diggante bi chambre am. ñu am benn salon boo xamante ni. su bëccëgee fa la ñuy mën a toog di seetaan télé wala ñuy waxtaan bu dul suñu aj. mais man de yàlla doo nga ma tax di wax. guddi gi nga xamante ni. xëy naa bët set laa wax de. dégg voix am. ki ma àndal ma laaj ko ne ko voix bi ma dégg moom lu xew nii nu mu demee nii. mu ne ma ma ni teg bi ñu àndee ba génn ñuy julli ji tisbaar ci la ne ma diw la tudd. mooy xaritu diw. ma ne ko kii mooy diw. mu ne ma mu ngi nii. gis nga keroog bañ jullee tisbaar ba ñëw dama ne waa ji hôtel bii xaraamal naa ko. waxuma laa sax fii ñu nekk nii sama chambre benn chambre di dox diggante ma moom wutal ma feneen fu ma nekk. mu wax jëm kaw jëm suuf xam nga fu ma mujj benn hôtel bu tudd Méridien 3 kilomètres ou 4 kilomètres de la Kaaba te hôtel bii ñu nekkoon nii mu ngi sës rikk ci Kaaba gi da ngay wàcc dugg ci xorom bi wala nga wàcc lal sa sajaadu julli. gis nga nit lu waay di wuyoo da koy nuroo yonent bi mënul dàq lii ba ni su ngeen gisee moo ku ko nekk ak ku xawma nu mu ko waxeeti nu ñu koy waxeeti ci wolof su ngeen gisee ki koy jëf ak ki ñu koy jëfe na ngeen rey ki ko jëf na ngeen rey ki ñu koy jëfe man du ma xam ni kii loolu la ab góor jigéen la ba pare may dëkk ak moom benn waxtu wala benn seconde. jërëjëf loolu mooy Khalifa Ndiaye 2026 bi Sonko gagné mu bëgg a sédd te sédduwut ñu bari noonu lañ ko attee Khalifa Ndiaye bi muy ànd ak Ousmane Sonko 2024 nan la nettalee woon histoire bi ca Ndiaga Seck ca Makkatal Mukarrama ñu dellu si waat. année bi aj gi passé. xaritu Ousmane Sonko boobu ñuy tuumaal. kooku rek. waaye ki seex tudd ak Bah Diakhaté. bay wax yu ñàkk teggin yooyu. te Ousmane Sonko te mu tudde Ousmane Sonko doom. ñoo bokk benn chambre bu ñu bokkoon ci aj màkk gi. ku gën a ragal yàlla koo gisuma ko. ku dàq tawaaf kooku gisuma ko. koo xamante ni li mu dem màkk yépp armal. booy wax sax du dugg ci wax lu yoonam nekkul. nga xëy naan kooku da doon jaxasoo Ousmane Sonko. xam nga kooku amul doom. xanaa amul famille. may wax ay avocat sañ a taxaw di défendre loolu. ay xale sañ a taxaw di défendre loolu laan loolu dëgg la wala du dëgg. Ndiaga Seck merci. ñoo bokk benn chambre. mu ngi may dégg. merci beaucoup Binta. aj màkk te gis nga aj gu sell la bëgg ba hôtel bi mu jël. mook an jum ñoo dend. mook an jum ñi xam ñi yàgg a dem màkk. hôtel bi mu jël mook an jum ñoo dend. di yàgg a jaamu yàlla bon. yeneen ya ca des. te gis nga uskuru ayyuba nafsika jibi xabla an taskuru ayyuba nas yonent bi nee na. tudd sa sikku bopp balaa ngay tudd sikku jàmbur. te sëgg ci sikku jàmbur di wax osé nag. ñu baal ma Cissé léegi ba Assane bala maa ñëw nag am na kilifa gu mag ci biir Modab mu may leeral nee na waa ji ñu tegoon léegi moo nekkoon coordonnateur Modab moo ko nekkoon waaw nee na ci boppam rek la ne am na yeneen yu ñu ci tofta waaye xam naa ne yooyu moom. alkawlaxi moo nekkoon corona moo nekkoon. Cheikh Niang di gaaw sëq sànni moom Cheikh Niang. Cheikh Niang Modab nga njëkk lay na mu sëq la sànni xam naa da koo sëq sànni bu yàgg. baal Cheikh Niang. day sëq sànni de même imam bi sëq na ko sànni bu yàgg. ci doon wax. waaw d'accord Modab la nekkoon. léegi Ndiaga Seck mi histoire bi ñu nettali 2024 moom la ñu nettaliwaat 2026. mais nettali wii nga dégg ma dégg ko moom du benn. fee nee na baatu jigéen la dégg. daal di jël ay bagaasam toxu. fii nag nee na ku ko gën a ragal yàlla ku ko gën a maandu. gën koo mën a tawaaf amul ci àddina. lu xew. waaw am na solo soxna bu lii day wax dëgg yàlla. ak yaafuusu sunu yaafuus rek lay wane. ñun ñuy woote ni ay jullit lañ. waaw. ci. ndax mënoo ni ab jullit nga bay jàngale lan mooy lislaam lan mooy ak jullit te yow saa bu waxee ñu dar gémmiñ chaque jour yaa ngi doon imaam yaa ngi jiite yaa ngi jàngale yaa ngi julli ba pare yow yii ngay def ñi ngi jàpp ni julli wuñ sax duñ ko def duñ ko wax. kon li muy wane ni jotaat na imaam yépp jóg jéem a dajaloo waxtaan xamal leen lan mooy diine lan mooy doomu aadama lan mooy ku gëm yàlla kuy dem sa yonente ba di ko siyaare dem ak a ñëw naka nga war a mel ñu xam ko ndax ñu bari xamuñu ko. waaw imaam yi nag
imaam bi nga ma mujj a tegal nga ma imaam bu ragal yàlla moo nekk nii tegal nga ma imaam bu baax tegal nga ma imaam buy waxte yàlla tax. waaw bi nga ma njëkk a tegal. maanaam 2024. non non bi ma la tegal bi nga ma mujj a tegal nii. mooy 2024 imaam 2024. waaw imaam 2024 ku baax la. imaam Xalifa mii bii nga ma mujj a tegal ku ragal yàlla la ku bëgg yonent bi la kuy seede ngir yàlla si nit la koo xam ne li mu xam si nit di ko seede te yàlla rek tax moom nga ma tegal. bu 2024. waaw. waaw wax dëgg yàlla loolu rek lañ mën a seede si moom di ko ñaanal bu 2024 yàlla na ko sunu borom gën a taxaw si témoignage bii mu def te yàlla rek tax. loolu dañ ko si ñaanal te wax ni jullit yi nañ roy si loolu buñ gisatee dara dañ koy seede te yàlla tax rawatina lu doon ak jullit. mais boo indiwaatee beneen élément bu njëkk bi da ngay jàpp ni imaam 2026 nag. da ngay jàpp ni waa ji ab saytaane la ab défiant la ab nit koo xamante ni nit ku xamut li muy wax la nit koo xamante ni nit ku ñeme yàlla la loolu baaxut xam nga. moo tax nit doomu aadama loolu ñu naan loolu Sëñ Gana Messere wax naa ku deewut moto référence. ku deewul. waaw moto référence. ndax nit ñi dañoo man ci. waaw dañuy soppeeku nit feek deewut rek daanaka jërut référence mën nga koo sopp mën nga koy diglu mën nga koy topp mais ni kii mooy sama référence ndax kii ku ko defoon référence tey bu la neexee ngay doon tuut sama référence damay wutiwaat référence. moo tax tey jii nag bu bàyyee ba mu dee maar day taal yi ku mu mën a doon yàlla na yeex après da ngay xool ay jaar-jaaram nga ni kii mooy sama référence da ngay dégg ñu ni Sidi Lamine Niass mooy sama référence. waaw. ndax nekkatu fi. waaw da ngay dégg ñu ni diwee sama référence mais kuy dund boo ko defee référence it nii da nga lay mujjee génnaat ci. Imam Khalifa nag ñun sunu xarit la yaakaar naa ni ku xeex si combat bi la ndax daana taxaw bu séenee garanaat daw. bu dawee làqatu fenn ba gaay dem mu ñëwaat taxawaat sol kabam di wax kon xeex na. wax dëgg yàlla daana nekk si groupe WhatsApp be di xeex ba Cheikh ñang sax ko sànni loolu lépp it. lu am Cheikh da ko sëq sànni. waaw da ko retiré kay. lu tax mu rëq ko. dafa gis ni si boppam képp la nekk te bu yemoon si boppam sax mu baax mais daa yem si boppam ba pare di yàq waaw. jërëjëf. Cheikh ñang retiré wu. ndeysaan. ñu ngi koy ñaanal gis naa ko mu kiiwaat ci Bart nee na Bart kii la. waaye gars yi Bart yi fàttewul ni mu waxoon dañ ko merloo rek mais ku baax la de. nañ waxtaan ak moom rek. Alaaji. waaw. tegal naa la benn imam. bu nettali benn histoire.